Jurdom. Waaw ndax yow jurdom. Jangul. Jangul. Ligueyul. Bu xeye gaddu sa. Doxi. Bu wer de. Mu fay lampi. Fay ndox mi. Indi dundu keur gi. Waaw do fan la ko jele. Nenañu jigen ju mel melokan wo xamni kula gis bëgg la yow momé lo gis bëgg ci yalla musul opatalo